yóbbu nañu baat bi Coumba Gawlo Way liggéey nañ ko ba gaare ko léegi est-ce que jot nga ci rumeur yooyu d'abord. ndeysaan waaw xam nga loolu yëpp rek Pape vraiment man xam naa dañ maa bëgg rek ndeysaan. ndax xam nga man moom Sénégal dafa nekk réew moo xamante ni nii awma seen fay. ndax lépp Sénégal la déparé. lépp Sénégal la jeexe te jeexut kon man awma seen fay ndax xam nga boo yore sa doom moom dara dal ko rawatina Afrique. bu mbir amee dañu wut coupable. diwa ko def lii wala diwa war lii wala lu war lii parce que boo trouvé rek ay questions. wala ay réponses ci seen ay laaj seen ay questions. voilà looloo tax kon cofeel la rek cofeel dañ ma bëgg rek ndax te comme it Afrique it dafa am ay réalité xam naa moo tax mais man day wax dëgg yàlla. bëgg naa dalal seen xel. ñoom ñëpp ñu xam ne nii sunu borom moo ñëw rek ak pexeem. parce que finalement ñëpp lañ doon sonal. waaw ñu la jege. ñëpp lañ doon sonal. billaay sa yaay sama staff sama yaay la pauvre moom ndeysaan dafa sonn. chaque jour su génnee ci kër gi dafay fekk ay cuugu nit taxaw ci buntu bi. sonn gardien bi am na sax ñuy ñëw ba naan ko sama yaay gis nga sa gardien bi ngay gis ni mu toog moom lañ jox gàllaaj ba. gardien bi di daw di jooy. man mère kii li muy wax sama yaay ne ko moo doom te nga dalal sama xel te bàyyi yi waxi dof rek la ñuy man xam nañ yow dara defoo ko. donc parce que loolu mooy Afrique aussi. il faut ñu wut ay coupable mais man de sama jëmmi bopp ak sama yaay ak samay mbokk li ñu gëm mooy sunu boroom moo ñëw ak dogalam. sunu boroom moo ñëw ak mën-mënam. sunu boroom moo ñëw rek ak décision ba. voilà ñi nga xam ne ñépp ñoo ko doon wax nag. xam naa ni dañ maa bëgg rek ndax man dinaay gis ñoo xam ne dañu ni borom xam-xam lañu ci internet bi. ñu ne dañu ma liggéey léeg-léeg ñu ne am na ñoo xam ne ñu ne ñoom newoon nañ dinañ ma faj te mosuñu ma gis xamuñu ma. waaye li ma leen di ñaan rek mooy bu dee ñoom dañu am xam-xam. te mën nañu. waaw nañ ma ñaanal rek. nañ ma ñaanal fa ñu toog ndax man seen doom laa seen rakk laa seen jarbaat laa seen jigéen laa teg ci it Pape man gëmuma ni duma ni kenn du def xëy na di ma marabute ku may liggéey. te am na yoo xam ne nii boo koy gëm tamit da ngay may importance yenn nit ñi. parce que man li ma gëm ci sama gëm-gëm ak sama foi inébranlable en Dieu mooy nit bu la liggéeyee sax. liggéey bi jàpp la. c'est parce que sunu boroom da ko jaarale ci loxoom. tooke googu dal la. yàlla moo ne woon na la dal waaye naa ko jaarale ci diw. kon desal ci sunu boroom. bàyyi lépp sunu boroom te man sunu boroom laa bàyyee lépp. teg ci it Pape bu fekkente ni yow yaa ngi jàng 12000 istighfar par bis. di jàng 12000 basmala par bis. di jàng 450 hasbunallahu wa ni'mal wakiilu par bés. di jàng salaatul alal nabi. léeg-léeg nga def 1111. léeg-léeg nga dem ba def ci ay junni. ndax bu may dem ca docteur ba sax maa ngi yore sama kurus électronique. yore sama voile muuru. yore pour di def samay istighfar ci yoon bi. moo may occupé. voilà kon kooku Pape gisuma ku la mën a liggéey mën laa jàpp de. wax dëgg fa dëgg yàlla. ndax sunu boroom moo lay taxaw te man. loolu lépp mooy li nga xamante ne nii fu ma toll maa ngi koy jàng. fu ma toll maa ngi ciy wàkkirlu. fu ma toll maa ngi tudd sunu boroom ak i yërmandeem. ba defe naa ni moo tax ma nekk nii kon. defe gisuma ku ma mën a liggéey mën maa jàpp loolu mënut a am teg ci it man maay satu jinne Moussa Mbori. kon jinne nga. jinne du ma jommal man jinne du ma jommal Pape su ma dofee du ma wér su ma réeree du ma feeñ. maa la wax lii. waaye surtout jinne Moussa Mbori jinne yaa ngi ci man. man ku may liggéey wala luy am man su ma tëddee guddi dama koy gis. waaw su ma tëddee guddi dama koy gis. xam kii li muy def lan la ak kan la. su ma xëyee ñu jox ma tegtal ya ma def sarax ya ma war a defar. ndax maay surtout jinne Moussa Mbori. kon kenn du la liggéey. ku ma liggéey da ngay perte sa xaalis yaa ngi perte sa temps. te boo deful la cay fekk ak sama man basmala yi may jàng. ak salaatul alal nabi ak sama istighfar yi may jàng. bal day tàkk. boo kaay ma defal la ñaanu fajar. ok man duñ fi jóge te ñaanaloo ñu. ma ni fajar laa lay defal ñaan.